bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg sekka njaay ak atumaan ma njaay ngoon tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabax dem ko fandeen maa ngi jooy ongo ñaag mu umi njaay mi ñu lippee mu umi la kere mbaaxaan ma des seeni ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internautes yi konaa mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV ci seen émission mbër ak société làmb ak société ñu ciy dalal ay ndaanaan ci làmb waaye duñu waxtaanee làmb rek yem si ndax bu njëkk dañ doon wax mbëri ay dof lañ làmb rek la ñu mën a def moo tax ñu boole leen ci société bi xamal leen ci société bi ngeen bokk ginnaaw bu ngeen waxee seen wax si seen làmb war ngeen a focus nag ci réew mi nu muy doxee ak lu ko jëmale kanam am na sax ñu doon wax ni làmb amalul intérêt lu dul mbër wala promoteur ñun nag dañoo ñëw gëm loolu leen ni làmb dafay jariñ nga nekk ci biir di acteur de la lutte mën ngaa jariñ société bi par rapport ak activité bi nga xam ne yaa ngi koy def ci biir làmb tey nag ñu am ci gan bu spécial muy Cheikh Ahmadou Bamba Mboup président association FILS formation et de réinsertion des lutteurs du Sénégal mais nekk promoteur tamit en même temps balaa ñuy sori dañ naan asalaamaaleykum sëñ Bamba nuyu naa la. waaw aleykum salaam wa rahmatullah Kona maa ngi lay nuyu mon frère. di nuyu Sadik. di nuyu C'est le bon TV. di am kontaante ci seet si bi ngeen ma seet si bu baax di ñaan yàlla émission bi ñuy jublu yàlla nañ ci dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim te génn ci alhamdulilah rabbil alamin. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba promoteur de lutte waaye tamit jiital association FILS. formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal Bamba su ma la waxee sa dugg ci biir làmb lan moo la motiver ba nga njëkk a jugee bitim réew ñëw jënd licence promoteur ne da ngay nekk promoteur lan moo poussé ci loolu balaa ñuy ñëw ci mbirum association bi. kon di kontaan bu baax ci laaj bi nga ma laaj. micro parce que ñu bëri. maanaam loolu daf toujours rek dañu naan Bamba lan moo ko xiir ci làmb. lan moo tax mu dugg ci làmb lan moo tax mu bëgg affaire làmb bay jàppale lutteurs yi man doomu Fass laa juddoo fa laa màggee ñëw àggale sama ngone nag Parcelles Assainies ba pare aussi nekk doomu Bawol ba pare tamit banlieue bi muy Pikine di Géejawaay fépp ma am fay mbokk am fay am di jàmm yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy dund làmb loolu moo tax ma dugg làmb parce que boo nee Fass rek boo fa juddoo rek maanaam deretu làmb day ne ci yow yàlla def bi ma ñëwee Parcelles daanaka toog fi quelques années ci la voyage dem bitim réew bi ma demee liggéey sécurité garde corps rapproché dama ko yàgg bëgg mu yàgg ma neex ma demee pour liggéey ko tubaab bi nga xam ni moom laa doon liggéeyal mu ne ma ñun képp ku ñuy jël muy liggéey ci ñun rek dañ koy tàggat il faut que mu am une qualification une formation professionnelle parce que nit looy dugg di ci liggéey te amoo xam-xam bi tàggatuñ la ci mën nga ci def ay erreur ci lañ ma formé benn moment bu xaw a yàgg ma commencé liggéey ak ñoom parce que benn dizaine benn 10 ans boo xam ni. fan la woon ci Europe en Europe Italie nekkoon naa Allemagne. nga def fa 10 ans. ma def fa 10 ans liggéey ak ñoom liggéey bu am solo mais li sëñ Blaat daan wax rek te ko jom lay ma ñibbi si fulla la parce que ñun Sénégal la ñu am tey lépp lu ñu amit fii lañ ko war a indi. bu dee am la. fii lañ ko war a indi investir pour ndaw yi. bu dee xam-xam la fii lañ ko war a indi pour jëriñ suñu réew. loolu moo tax bi may ñëw. tey ki nga xam ni moom mooy suma patron bi ma fa nekkaloon ak mbokk yi ma fa am ci sama conduite bi ma amoon sama patron wax dëgg yàlla bëgguloon ma ñëw mais na ma ko ni ñun ñooy état ñun bu ñu demee tey jeunes yu mel ni ñun ñoo mën a am suñu initiative créer des structures yoo xam ne dinañ ko mën a teg ci table bi état gis ko mën ko exécuter pour ñu mën a doxal kon daal Bamba su ma juumul mooy patriotisme daal moo la jëlee bitim réew indi la fi nga xamante ni moom mooy Sénégal mooy que yow da ngaa privilégié liggéeyal sa réew da ngaa privilégié expérience bi nga am en extérieur nga rendre ko service à ton pays je pense que loolu moom moo nekkoon sa concept déjà waaw loolu moom mooy concept bi parce que li ma gëm mooy nit ki ñun Sénégal la ñu am Sénégal mooy dëkk bi nga xam ni maanaam ñun moom la ñu am fii la ñu juddoo fii la ñu màggee kon lépp lu ñu am war nañ koo servir suñu réew loolu moo tax bi may tukki tamit maanaam vision boobu laa amoon maa ngi dem ci kàttanu yàlla maa ngi ñëwaat bi may demit li ma doon ñaan yàlla suñu borom doon wax sumay waajur ñu ñaanal ma ko mooy su ma demee bëgg naa alal bu ma mën a am ñëw investir ci sama réew bokk kook sama waa réew
xam-xam ba mu mës a am tamit xam-xam ba mu mën a am ñoo partagé ko sama waa réew sant naa yàlla nag dëgg la alal bi newu fi waaye nag li ñu jot a am as ci tuuti xam-xam bi ñu ñëwee partagé nañ ko suñu ndaw réew surtout li nga xam ne moom laa yàgg bëgg yàgg ko rêvé mooy làmb ji. waaw moom laa mais xam nga tey da nga nekk promoteur. waaw ñëw jënd licence promoteur. di tëgg ay làmb. waa léegi loolu noonu lan moo tax nga tëgg làmb ba mu yàgg. nga gis ni da ngay arrêté da nga gis beneen yoon wu gën a gaaw boobu. nga créé association tuddee ko FILS. lan moo waral vision boobu. léegi foofu kon boo gisee ñu def ko. ñun dañoo ñëw Sénégal dem CNG dagg licence promoteur parce que ñun dañu yar ci civisme ci éducation ak respect bi ñu ñëwee. li ñu njëkk a def mooy dañu dem CNG ñu daggal ñu licence promoteur ñu commencé tëgg ay làmb ci banlieue bi xam nga banlieue bi moom mooy hardcore bi tëgg nañu Parcelles tëgg nañu Kër Massar tëgg nañu Boune ñëpp ak ñuy dégg tëgg nañu Yëmbal tëgg nañu ci région yi tëgg nañu fépp mais ñu dem ba gis ni y a beaucoup de lutteurs au Sénégal 10 000 licenciés du lim bu ndaw suma papa Mbaye Gueye Tigre de Fass yàlla na ko yàlla yërëm te yokk leeram amiin allahumma parce que moo nekkoon sama vice président sonnoon ci man daan ànd ak man fu ne bi loolu amee mujj bi mbër yi di ñëw suma kër fii unité 18 Parcelles li ma la wax pour nga tëggal leen làmb vers 2011 non ba pare di ma wax seen ay problème ñun actuellement làmb ji la ñu am mooy ñi nga xam ne ñooy petite catégorie bi parce que tey am na ci ñoo xam ne macha allah yàlla def nañu ñu tekki ci làmb mais dafa am ñoo xam ne làmb ji ba léegi mënuñu ci am dara sonn nañ ci te làmb benn carrière bu gàtt la boo xam ne tey boo amee blessure rek maanaam pare nga ci làmb bu fekkul woon nga am liggéey wala nga jàpp ci dara tey foo jëm loolu moo tax bi loolu amee lutteurs yi bi ñu commencé ñëw en masse sama kër ma xamal ñu commencé ma wax seen ay problème commencé ma jooy ni dañu toog toute une journée pour am sax problème 1000 francs problème la ma leen mais yéen da ngeen war a liggéey nit ki dafay am formation am métier. kon yow foofu la la xalaat bi dikkalee nga xam ni dimbali ndaw ñi du am carte promoteur kese mooy tax nga mën satisfaire ñi nekk ci làmb yëpp te amuñu combat. nga gis beneen yoon. muy lan muy créer association. muy créer credo bi. li ñu njëkk a def avant ñu créer une association mooy xalaat bi daf ñu dikkal credo bi un lutteur un métier. xalaat bi moo ñëw xalaat bi moo ñu dikkal mooy credo bi. un lutteur un métier. un lutteur un métier bi credo bi ñëwee ba pare ci lañ nag jóg. sol suñu dàll dugg ci waa axlu làmb ne leen ñun kat suñu yéene mooy bëre baax na làmb ñun moom rek lañ bëgg waaye dañoo bëgg apporter leneen. mais est-ce que Bamba foofu tamit est-ce que Bamba ñëwuloo rek pour bëgg a bokk ci làmb pour mën a am li nga bëgg nga njëkkee doon promoteur. pour mën a xëcc xale yi former leen. maanaam tey boo ñëw rek jóge fële rek ñëw ne dama bëgg a former mbër yi peut-être instant boobu nit ñi amuñu woon xalaat boobu. léegi est-ce que nekkul da ngaa teg stratégie. ne naa nekk promoteur d'abord ba jàng terrain bi. léegi nag soog leen a mën a woo ci l'essentiel bi mooy métier. muy un lutteur un métier. est-ce que vision bi dukkeelu la vision bi xam nga làmb moom li ma la expliquer léegi rek moom bokk naa ci dama ci yàgg bokk ndax man sumay nijaay Moustapha Gueye mi ngi may dégg samay nijaay yi boo gisee Ibrahima Mbaye bu Faas di nekk sama wet nga gis Thierno Diop Saadi bu sama nijaay ñooñu ñoo yoroon Moustapha Gueye bu njëkk bu fekkee mi ngi may déglu jamono ñoom Alsane Diakhaté la ñoom ñaa fay Thierno Diop ñooñu ñoo yoroon Tafa Gueye man samay nijaay maanaam Moustapha Gueye maanaam da nga judd ci làmb daal yow dugg ndax cumukaayam man suñu kër la nekkoon maanaam ki yoroon ay bagage am daan ànd ak Moussa Ñing suñu kër la dëkkoon effectivement làmb man xëy na dama cee bokkul mais sama yaay da daan sax guddi gi mbapatu Moustapha Gueye bu mësaan am dama daan sol ngemb di bëri ndeysaan dem di bëri comme xale yi Fass yëpp rek xale yi Pikine xale yi Fass moom noonu la léegi nag li nga wax aussi tamit parce que nit ki bu fekkee ni da nga ñëw ci gox bala ngay dem fen da nga jaar ci bunt bi li nga laaj dafa am solo mooy da ngay mbapat mooy xam nga tey su ma ñëwoon rek ñëw sol sama costume cravate fële naan un lutteur un métier waaw mën na làmb ji dañ naan kii dafa dof waaw mais da ngay teg ay da ngay teg ay affaire yaa bien li nga ma laaj dafa am solo na ma ñëw bokk ci làmb ba pare ut benn porte d'entrée ba waa làmb gëm ni kii bëgg na làmb ñëw na ci làmb nga soog leen nag woo ci concept bi nga xam ne moom parce que déjà Bamba c'est pas donné à tout le monde xalaat bi nga am parce que dañuy wax ni làmb du métier Père Birahim Ndiaye da ko yàgg a prôné day toog ne
mbër yi dem leen uti métier ndax làmb du métier. c'est quelque chose de temporel. Bamba nga ñëw ut licence promoteur di promouvoir ndaw ñi. mais nga xam ni au fond lii may def doyul. il faut ma uti yoon bu ma jaar pour ñii mën a am formation parce que ndaw moom heure boo ko bëggee dimbali rek na nga ko utal formation mu am qualification. loolu mooy tax mu mën a am réinsertion. kon donc boo ñëwee ne association formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal loolu tu as visé très loin et loolu aussi war nañ la laaj lan moo la motiver ba nga am taxawaay boobu. waaw mooy li nga wax dañu ñëw mbapat xool ni làmb ji booy jël nañ ko xol jël nañ koy doole ñu dem ba benn moment dugg Dalifort dugg feneen gis booy Kaw Cissé blessure tax àddunaam yàqu ci làmb gis keneen ak keneen feebar yi bëri di gis koo xam da ngay jékki-jékki am ay tolof bàyyi ci làmb léegi nag loolu ñun moo ñu motiver gis ni sur 100 écuries bu ne bu amee 100 lutteurs 5 ñoo ciy tekki 95 yëpp dañu gunge mbër bi rek mais léegi Kona boo gungee mbër bi yow nga opté ni man làmb ci laa bëgg tedd ci laa bëgg dimbali suma day ci laa bëgg dimbali suma bay léegi le problème en est que yow bëréwoo mën nga toog des années bëréwoo xam nga tey Modou Lo toog na ay at bëréwul mais fekk na macha allah kii na yoonam ba pare parce que depuis combat am ak Eumeu Sène la gëj a bëri léegi dem nañu ba boole sport ak leneen sport étude sport business ci laa dem ba xam ni sport étude man dafay initiative boo xam dinaa ko xewal credo bi un lutteur un métier lu may doxal la noonu ci laa commencé dugg ci écurie yi ba gis ni y a un problème pratiquer nit ñi li ma njëkk a def mooy nit ki bu fekkee ne dafa feebar ñu indi ko hôpital il faut que nga jël sa tensiomètre jël sa lépp xool lan moo ko dal diagnostic bi ma toogee xam ni man amuma doole bi man li ma bëgg ni parce que bi ma ñëwee wax dëgg yàlla sama njaboot ñi ngi may seede ak ñi nga xam ne ñoo ma xamoon lépp lu ma amoon ci moyen man Kona dama naan lépp lu ma am ci làmb rek man mérité naa ko parce que bi ma ñëwee maanaam li ma indi woon man as néew yëpp ci làmb laa ko def am na des mauvais conseils du sax mauvais conseil dañu ma yërëmoon yoo xam ne sax dañu ma daan wax bàyyil lii parce que dem naa benn moment dama sonn mais nag lépp nit ki lépp lu mu bëgg rek bu ci ñafewul du am li mu bëgg ma dem ba un moment léegi nag mani léegi dafa jot comme que def nañ diagnostic bi léegi nag ñu jéem a xool nuñ ko exploité yàlla boole mag jamono googu ministère de l'éducation nationale suma benn frère bu tudd Sidi Samb moo nekkoon directeur du CNRE centre national des ressources éducationnelles bi ma demee seeti Sidi Samb waxtaan ci ak moom mu ne ma sa idée dafa rafet. lan nga waxtaan ak moom. xamal ko ni man dama ñëw Sénégal doon promoteur culturel et sportif di tëgg ay làmb mais dama am problème parce que gis naa ni. li nekk Sénégal ci mbër ëpp na 10 000 te ñi ciy bëre ci at bi ak ñi ciy am dara matuñu 500. te heure boo ñëwee sa kër ay mbër rang la di la xaar dell maa ngi débrouiller ci samay moyens di leen fay waaye man li doyatuma damaa bëgg. mais Bamba est-ce que yow loolu mérite la wala da patriotisme bi est-ce que mënoo woon jël mbër yi rek di leen exploiter comme ñeneen ñu leen di def rek parce que déjà ñu lay xaar sa kër man gis naa ay promoteurs yoo xam ne mbër yi dañ leen di sangal seen i xar dañ leen di rendre ay service pour lan pour ñuy topp ci benn combat atum yàlla léegi yow nga gis ay mbër di ñëw sa kër di fa toog yërmande yàlla dugg la nga nit ñii de am na leneen lu ma leen war a jàppalee parce que lii rek doyul ndax ñoom ñëpp mënoo leen a tëgg nga ne naa créer association FILS uti ay fonds dem ci état am ñu la mën a jàppale tey ngay former ba ay 600 et quelques personnes nga leen di former donc loolu noonu laa lay laaj maanaam taxawaay boobu noonu Bamba il faut nga leeral ko Sénégalais yi ak vision boobu noonu lan moo la motiver nga def loolu. Kona dafa am wax bu am solo boo xam ne yaa ngi koy wax chaque formation bu amee parce que l'association FILS daf la nommé nga nekk le porte-parole des lutteurs de l'association FILS te da nga ko mérité parce que ñun lépp lu ñuy def man mën naa ni maa gën a nekk xale ci association bi à part Mbaye Sall samay papa rek ñoo ci nekk mais dafa am loo xam da nga koy faral di wax xale yi suma frère lutteurs yi yow ak Matar te loolu lu jar a déglu la Bamba mii li muy def ni du par force da nga koy faral di wax mu nekk loo xam ni wax bu dëggu la beneen bi mooy ngalla comme que yàlla indil nañu ku mel ni Bamba ak xol ak yéene bu sell bu mu ci am buñ ko yàq parce que ñun Sénégal buñ ko découragé mu nekk wax boo xam ni yow bàyyi woo ci xel mais ñu bëri ñu ngi koy déglu naw la ci loolu parce que man ñu bëri dañ maa ñeewantal parce que lépp lu may def rek yàlla mu metim xam na ni résultat bu baax rek laa ci bëgg mais nag àdduna lépp lu baax du yomb c'est pas mais facile. yow comprendre nga loolu
milieu làmb mu metti nag lool mais ñun loolu lu ñu tax a découragé toujours rek ñun li ñuy motiver mooy résultat tey suba rek moo ci mujj laa toog woo quelques membres ci association bi mooy le secrétaire général Abouli sama grand bi ma ne ko grand Abou dama bëgg ci biir novembre bi def benn forum de partage de réflexion sur l'insertion parce que formé nañu 650 lutteurs ci ban durée de temps 650 lutteurs 2000 ñi ngi leen commencé former 2019 ba ñu ngi ci 2022 daanaka daal ay 3 ans 4 ans nga def si nga formé ci 650 lutteurs mais Bamba loolu c'est extraordinaire ba pare nag li ma metti mooy ñu ci bëri liggéeyuñu léegi nag loolu noonu xam nga tey da nga ne formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal léegi yaa ngi formé lu mel ne ANAMO 3FPT direction de l'emploi ñu ngi lay jàppale waaye pour man à mon niveau pour man doyul dafa des bu baax tu mérites plus les lutteurs méritent plus que ça la jeunesse sénégalaise mérite plus que ça parce que chaque jour damay wax ni le président de la République moo ne ndaw ñuy déglu naa leen dégg naa leen te xam naa luy seen njàmbat mooy da ngeen a am problème mu xëy kon Bamba su dee da nga ñëw ci milieu bi nga xam ne maam jàppuñu woon ni dinañu xalaat nga jàpp leen di leen former ci sérigraphie ci technique de sécurité et de garde rapprochée di leen former ci agriculture élevage ba tey ñu am formation kon yow état daf la war a jàppale Macky Sall daf la war a recevoir parce que tu es quelqu'un boo xam ne benn patrimoine national laa la tuddee c'est pas pour vous jeter des fleurs mais loolu ñuy wax vision la te vision boobu bépp ndaw bu am ambition surtout nga jógee bitim réew ñëw teg ay jalons def ay résultats kon pour man dañ la war a jàppale man loolu laa gis te loolu laay demander les autorités parce que ñu mel ni yow rek ñoo mën a jàppale état parce que état yow la man la ñun la kenn ku nekk su defee devoir am defe naa gouvernement bi dañuy seen i mbir day gën a yomb kon àdduna li fi ne mooy di góorgóorlu ànd ak yar ànd ak teggin dafa am solo sama sëriñ bu baax bi sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou damaa mës a def benn vidéo Thiès vidéo bu am solo moo tax nit lu muy wax rek na ko teg ci yoon parce que kilifa yi dañ la déglu di la seetaan vidéo boobu mat na 15 minutes ñu teg mu teylu ko ba mu jeex ne wax ji am na njëriñ am na yar am na teggin kon moo tax nag nit ku ne war nga mën a jéem a góorgóorlu ci loolu te état li nga ci wax nii maanaam 650 jeunes dama ne woon boo ñëwee tey nii nañ ci waxtaan parce que tu es le porte-parole tey lépp loo xam ni association FILS da koy def ci lutteurs yi yow yaa yor kàddu gi moo war a jëm ci ñoom xam nga yéene weesuwul former ay lutteurs ba pare mettit lu nii ñu bëri defuñu ci dara man loolu daf ma metti fi ñu toll nii te nag loolu dañuy ñaan kilifa réew mi muy le président de la république comme que moom la fi suñu borom teg yamuñu rek ci kilifa ma réew mi de mais y a le secteur privé y a des tey Sénégal dafa am ay bonne volonté yoo xam ne dañoo am ay société am ay banque nañ la jàppale ci xale yi ñu jàppale ma ci xale yi parce que déjà tu as créé une entreprise sax tuddee ko RNB sécurité pour préparer la réinsertion ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunesse léegi beneen bi ministre sport bi fi jógee man bind naa ko ay courrier yu du deex Matar Ba muy le ministre Matar Ba pourtant doguma la Bamba moo tax keroog def naa ci émission ma ni ñu ngi xarab Macky peut-être ci dindi bi mu dindi Matar Ba indi Yankhoba Diattara mais xëy na football ngeen foog ne rek mooy sport parce que Sénégal jàpp nañ ni bu football bi doxee rek lépp demee y'a 50 et quelques disciplines tey Bamba man damaa taxaw ne Matar Ba taxawaayam ci sport bi dafa des ndax munoo nekk jeune bu mel ni yow def résultat yi nga def ci formation des lutteurs ci sport Matar Ba musul la recevoir musoo ko teg bët te tu as tenté à multi reprises pour toog ak moom loolu échec la beaucoup de reprises maa ngi ciy remercier tey Moustapha Gueye Tigre de Fass di ko anniversaire am happy birthday to you anniversaire am sama papa la jooju suma xarit la happy birthday ñaaña ngay gànna ñu koy souhaité dem na ba bureau happy birthday def lu rafet toog ak moom waxtaan ak moom nit ay nit Tafa Gueye dafa jóg sol dàllam dem ba ci Matar Ba pour wax ko liggéey bu rafet bi nga nekkee wallaahi mais ba tey jii ak ñeneen Matar Ba amul benn acte bu mu posé pour jàppale association FILS maanaam yow jàppale wu la de association FILS lay jàppale ak sportif yi nga xamante ni moo leen yilif te yaa leen di formé te léegi beneen affaire dafa am visioconférence bi ko président de la république def suñu frère Aliou Ba toog fii arène nationale toog jàkkaarloog président de la république Abi Seye dafa dugg Aliou Ba wax
liggéey bu rafet ak liggéey bu rafet bi ABC di national def am bi ABC def ak bi association FILS def plaider lutteurs yi pour ñu jox leen sécurité stade bi président Macky Sall ci boppam tontu ni ni service d'ordre bi rek doyul parce que intérieur u stade bi am na ci loo xam ni il faut que ñu jàppale ci service d'ordre bi mais tey kona association FILS formé 650 lutteurs ay mbëri ay lutteurs yoo xam ne yow ci nga bokk macha allah am civisme correct xam li ngay def ñu def ci yéen professionnalisme mais léegi loolu kay mooy création d'emploi bi gën a gaaw beneen bi loolu mooy indi violence ci stade yi parce que tey ni ma ko waxee rek mooy imaginez waa Lansar doon bëre ak waa Parcelles Assainies ñun li ñu formé Quench Nekoral Kona Tidiane Faye Tigre bu Lansar et consort boo limee ay Eumeu Sène Junior boo limee du jeex Junior léegi tey Alioune Seye numéro 2 Alioune Seye numéro 2 tey Gabar Singh lii ñii buñ leen dajale woon woo agent sécurité bi arène bi sécurité woo Kona sécurité signé ak moom waaw parce que on a une entreprise dañ koy yaatal parce que adduna noonu la tey signé ak ñun ay convention ay contrat tey le CNG de la lutte man tey suba rek maa ngi ci am ku ma ci doon waxal man ko CNG bi tey amaana dañ leen dénk làmb mais ministère moo mën a jox instruction ki nga xam ni moo yor infrastructure stade yi dafa am koo xam ne mooy directeur des infrastructures kooku moo war a jox instruction waa axlu làmb ne leen comme que tey yàlla def na seen njaboot la ñu formé te ki leen formé taxawal na une agence sécurité taxawal na une agence sécurité mais jéem leen ko woo boo leen ko woowee ngeen jéem a seet nan ngeen di mën a def am ak moom partenariat boo xam ni arène nationale stade Abdoulaye Wade stade bu Thiès ak feneen ak feneen mbëri nañ mën a mais loolu Bamba obligation la parce que Bamba état dafa am moyen yoo xam ne dañ ko teg mettre en place à sa disposition pour mu yeggale ko ci secteur bu nekk te secteur du sport dafa am budget am taxawaay bu nga xam ne dafay jóge ci contribuable bi war a ñëw ci ñun kon képp ku fi nekk sport ministre des sports wala ngay directeur de l'emploi wala loo mën a doon da nga war a taxawaayu relais par rapport ak li nga xam ne moom la ndaw ñu soxla particulièrement ñi am far xam nga ñooy nan la tubaab tuddee chômeur mooy ñu am métier te amuñu liggéey ñooñu lañ chômeur yi tey tu as créé tu as formé 600 et quelques jeunes ñi ci am liggéey matuñu 20 ñi si des ay chômeur lañ si kon état dafa war a jàppale bépp jeune bu nga xamante ni góorgóorlu na parce que dañu doon wax ay nervi Bamba bu baax tey yow tey cette formation bi nga ñëw di ko def tey dimbali nga mbër yu bëri kenn mënatu leen def nervi parce que formation bi ñu lay defal respect lañ lay njëkk a jàngal ak équité ak xam sa liberté fi mu tàmbalee ak fi mu yem maanaam dootoo nekkati ignorant wala benn inconscient bañ lay utiliser di la def nervi ngay dem di dóor ay nit wala ngay dem di def benn liggéey bu bon pour benn nit bu la fay xaalis tey ñi nga formé 600 et quelques personnes yooyu kenn mënatu cee nekk nervi parce que ils sont des professionnels am seen i diplôme am seen carte professionnelle kon Bamba yow li nga nekk di def ñëpp ñoo ci war a dugal seen loxo particulièrement nag état du Sénégal le président de la République ak politique yi mu teg ñooñu nañu ñëw accompagner leen parce que loolu mooy dëgg man loolu laa gëm quoi. li nga gëm noonu moom mooy dëgg parce que yàlla dëgg rek la bëgg parce que fi ñu toll nii bu ñu jógee ci infrastructure ministre sport bi le ministre sport bu bees bi mu Yankhoba Diattara keroog ñëw na fi CNG. bi mu ñëwee man sax na ma ko yéex a yëg. bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoon tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabax dem ko fandeen maa ngi jooy ongo ñaag mu umi Njaay mi ñu lippee mu umi la kere mbaaxaan ma des